asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu ku ci nekk ci yéen ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di la jox sa wàccuwaay te naan la dalal ak jàmm ci man la kan. ñun jullit amuñu ay fan yu gën fukki fanu zulhijja yi ñuy waajal ba tax na allah subhaanahu wa taala waat si fukki fan yi si la naan wal fajri wala yaalil ashri. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ci tamit lum ñu ci xamal ñu ne ni amul jëf yu baax yooy def yu gën jëf yu baax yi ngay def ci fukki fanu zulhijja yi ñu jëm. kon mbokk boo bëggee allah subhaanahu wa taala kontaan ci yow boo bëggee dab sa ngërëmul boroom soo bëggee sa jëf yu baax yi nga def yëpp ñu fulal la ko kon fagarul def ko ci fukki fan zulhijja yi. saxaaba yi yal na yàlla kontaan ci ñoom daal di laaj yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa rasulullah ba ci jihaad ci yoonu allah subhaanahu wa taala. yonant bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tontu daal di ne ba ci jihaad ci yoonu allah subhaanahu wa taala lu dul nga joxe sa alal yépp yóbbaale sa jëmm yóbbaale say alal te doo ci dellu ci ak benn. lu dul loolu amul jëf yu baax yooy def bu gën a neex sa boroom jëf yu baax yu gën a kontaanloo sa boroom ci yow yu dul yi nga def ci fukki fanu zulhijja yi. kon yan jëf la nit war a mën a def ci fukki fanu promotion yi yan jëf yu baax nga war a mën a def jaayante ko ak sa boroom ngir def lu baax loo mën sa maximum ngir yàlla subhaanahu wa taala kontaan ci yow sàng la yërmandeem nangul la say jëf. bi si njëkk mooy julli mbokk say julli fard bu doon da nga doon yéexal sa julli di ko puus di dajale ay waxtu mbokki fukki fan yi góorgóorlu nga ñafe jaayante ko ba bu la benn waxtu julli raw waxtu yépp julli ko ci biir waxtoom perfectionnel su julli mu ànd ak xushu nga connecté ak sa boroom. bépp jëf boo xamante ne dalaa war sa obligation la lu ci mel ni baax jëmale ci say waajur jikko bu rafet def lu baax ci ñi la wër sarax bu dee joxewoo sa zakat nga def ko ci fukki fan yi lépp lu baax loo xamante ne dalaa war perfectionné ko rafetal ko sellal ko ci ni mu gën a mën a muccee ayib ci fukki fanu zulhijja yi ñu dëgmal. bu ñu jógee ci say obligation say fard yi nga xamante ne mënul ñàkk lu ci mel ni julli rafetal diggante yi rafetal jëmale sa digganteeg ñi ñeeg yu ni mel boo paree nag mën nga cee nag am yoo ci dolli yeneen action yoo xamante ne ñoom dañuy volontaire lu ci mel ni ngay julli say julli sunna yi suba si ak guddi gi. yeewul ci guddi bi di def say xiyaamul layli say wird bul négliger dara bul mayee dara di liir alxuraan di wéet ak alxuraan di xalaat ci alxuraan. lépp loo doon def yokku ko ndax ci ay fanu promotion nga nekk même su dee mënoo liir sa alxuraan sa liir jubul yow keroog sax lañ lay gën a mën a fayee ubbil sa alxuraan nga toog teg sa bopp wut sa benn góol sa benn but sa benn objectif daal ne tey dinaa lire 30 minutes wala tey dinaa lire 1 heure de temps. wallaahi bu ko xeeb mbokk yàlla xam na sa yéene bu la neexee tamit mën nga lire Baqara ba Naas lépp bénéfice la. bu loolu weesoo bul fàtte woor. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wóor juróom-ñeenti fan zulhijja yépp fukkeel fan bi nga mënul wóor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy wax ni ku wóor juróom-ñeenteelu fan bi ñun ñu gën ko xamee ci arafaat bisu arafaat di bis bu xamante ne du bis bu ndaw ndax bis boobu la allah subhaanahu wa taala di jaayu ci malaakaam yi naan xool leen sama jaam yi xujaaj yi xool leen ñu taxawee ci montagne bi ñoom ñépp baal naa leen. jouru arafaat nekk jour bi nga xamante ne allah subhaanahu wa taala si lay gën a bëri le si nit yoo xamante ne da leen yi musal ci jahannam jour bu metti tiis loolu ci seytaane. waaye boo bokkulee ci xujaaj yi yow sa solution mooy nga woor jouru arafaat boobu soo ko wooree yàlla subhaanahu wa taala ci yërmandeem da lay baal sa bàkkaar yi nga defoon ci at mu weesu boobu yépp ba pare doyul daal di lay baalaaleel sa bàkkaar ci at bii ñëw. allahu akbar nga wóor juróom-ñeenteelu fanu zulhijja muy arafaat allah subhaanahu wa taala daal di lay baal sa bàkkaar yi nga def ci at mi weesu ak at mi nga dëgmal. yaa salaam diine yàlla ji jàppandi na yërmande dong la suñu diine gi. ki nga xamante ne mënul woor dafa am ngànt mu feebar lu ci mel ni feebar ak yu ni mel noonu li nga mën a def mooy ñi wooroon bu heure ndogu jotee nga jox leen ñu lekk. bul fàtte tam di def say zikr yu bari ndaxte allah subhaanahu wa taala wax na ci alxuraanam ni ñoom dañuy fàttaliku seen boroom ci bis yi ñu xam bis yooyu nag du yenn bis yu dul fukki fanu zulhijja yi. kon mbokk loo doon zikr loo doon def rek na nga dolli sa loxo bu baax. kon mbokk defal ay tasbix yu bari di wax subhaanallah ak ay taxmid yu bari alhamdulillah dollil taxliil la ilaha illallah ak ay takbir allahu akbar
loolu yomb na jàpp ne na loolu foo mënti nekk mën nga ko wax sooy liggéey mën nga ko wax sooy dawal mën nga ko wax sooy dox mën nga ko wax sax soo toogee nga wéet ak sa bopp foo toog rek teel tooyal sa làmmiñ si zikr di fàttaliku sa boroom saa su ne. bi ñuy mujjee nag mooy donte bëri na lu bëri lu waay mën a def ci fukki fan zulhijja yi ndaxte defal règle ni lépp loo xalaat ni lii jëf ju baax la rek war nga koo mën a def keroog ci fukki fanu zulhijja yi mais bi ñuy mujjee mooy tasaare lu baax loo gis lu baax nga tasaare jël say bët say nopp sa làmmiñ ak say loxo di gis lu baax di dégg lu baax di wax lu baax di def lu baax di tasaare lu baax ci say àndi jàmm say mbokk say soppe ñi nga bëgg ci tasaare lu baax loolu boo seetaanee vidéo bi ba pare partage ko ak say mbokk ak say àndi jàmm ngir ñu mën ci jariñu yàlla nañu yàlla nangul leen yàlla def ñu fekkee fukki fanu zulhijja yi incha allah taala def ci suñu kénta lay kàttan lépp luñ ko ci jaamu mu nangul ñu ko. jaa ngeen jëf jazakumullahu xeyran wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi lii lañ leen indiloon tey ci Man la Kan di leen jox dig daje si beneen vidéo nekk leen si jàmm salaamaaleykum.